Assalamualaikum mbokk YouTube tay dama ñëw ni dafa leen beneen vidéo rek vidéo bu gàtt ci dem ci mbirum fajj tay nak ñu ñëw ci mbirum fajj feebar bu ñuy wax cancer feebaru cancer ak hépatite ak itam ñu fa mbirum feebaru cancer ak hépatite waaw cancer nak bari na ay façon amna cancer yi nga xamne ñoy japp jigéen ñi nak cancer bi nek ci bititu njurukaay yi am itam cancer bo xamantene da fay cancer ween waaw ak ci goor ñi itam am nañu ak waaw ci goor ñi ak ñepp itam am na ay cancer yo xamne ci boutique bi lay nek wala ci res bi waaye nag ñu ñëw rek pour laayante biir ma wax leen lo xamne itam lu wër la parce que yaakaar naa ne am na loo xamantene nit ki bu koy wax rek na doon dëgg mu ci am ci ay firnde parce que li ñuy def itam pour gindi doomu adama yi la dëgg la bëgg nañu dara nag waaye nag dañ koy def pour gindi doomu adam ñi réere mbir ne xam-xam bu ñuul ak ñaan man na faj ay cancer ak hépatite te loolu ñun defal nañ ko ñu bari ci lu wër wax ji daal jarul gudd sax manam ndax li pour gindi leen rek waaw waaye daal man ci lu wër am na ñoo xam ne jóge nañ hôpital yore cancer wala hépatite amna ñoo xamne sax dañoo joggé ba Europe amone fa hépatite mënu ñoo wër bu ñu ñëwé man ci kantanu yalla ma leen faj kon li lu wër la woor na wër na rawati nak ko xamne xamna ma ñi ma xam mom amuñ ci ben sikki saka kon vidéo bi ñu partager ko xamal ni ne cancer hépatite ci kantanu bu mëna doon nit ki bu télé ñëw ci man surtout bu féké ni demul ba jéxal inshallah dana wër